Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dinañ fi am émission confrontation en même temps dinañ def li nga xamante ne mooy live yi ñu daan def ambiance yi ñu daan def artistes yi ñëw ku ci nekk yéeg wàcc parce que réew mi stress yi dafa bari su ko defee maag Bijou Ngoné Diakarlo tey tout est permis lu waay bëgg laaj question laaj ko dawuma question damay wax ci question tey moom damay wax moom bëgg ngeen ma wax il faut ma wax il est temps ma expliquer jiga kaay il est temps tey ma expliquer tey damay expliquer ay bal laay wax tey ay bal li ma la xamal yëpp jiga tey laa koy wax li ma la xamal yëpp tey dinaa ko wax li ma xam ci Sénégal tey dinaa ko wax ayca merci beaucoup Miss ci organisation bi tey dañoo bañ débordement am comme démb rek ñu defaat comme nañ defoon démb ndax nee naa leen tubaarikàlla macha allah foire bari bokkul foire bi ñu tëgg nag ñu ngi ñaan yàlla tëgg ko ay at di ñaan yàlla di ko tëgg ay at màggal geeg gàmm gi ñu ngi ko bëgg def mais je réfléchis parce que foire dafa métti préparation foire du ay fo donc samay rab rek mën na ma digal nuyoo nga wax xale ñu patienté tuuti tey am nañ Pegaay Mbay en live Baara Mbay ji dinañ am yeneen artistes yu ñëw playback en même temps dinañ am sur la 2STV confrontation man ak ajaratu Bijou Ngoné bu baax mi mais tey nee na kii toog ci plateau bi du Bijou kii toog ci plateau bi du ren meer lépp lu ma ko laaj bu ma ci mer jiga waxal Bijou Ngoné su nekkee plateau nekkatul Bijou keneen lay doon man dama koo ragal samedi bee di ñëw nag maam maawu waalo la ak maam baasi nag sali babel wax leen ma sarax boo xam ne du ma jaxasoo na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm namm nañ leen de bàyyi na ngi bégee tey nee naa leen na ku ne naan ndox bu sedd te jàkkaarloog ñun nee naa leen tous les jours nii lañ koy defee ak yéen lu leen bégal rek la ñuy wut amuñu seen fay nag yàlla rek lañ leen di bàyyee tey ñuy wax ni nag concert bu mag tey la ñu am nañu Pegaay Mbay tubaarkàlla am nañ xale yi nga xam ne ñoo ne tasaara sax bi ndax xam ngeen xale yooyu xamu leen xale yooyu kon taxaw leen tuuti ñoo ngi ñëw toj ko ñooy xale yu géejawaay yi tubaarkàlla nee naa leen fii tey dina mel ni ñetti dof yoo doon football moo ma di seen arbitre plante yi ñu ni bii orzo ñu ni bii coup franc ñu ni bii sama rakk ji amati nga ndam ana ñu bëgg laalaake ana ñu sopp laalaake yëkkati leen seen loxo amuñu seen fay nee naa leen bégal leen rek moo ñu tax a jug chaque jour nii lay demee waaye bu ñu paree nag Baara Mbay ju neex ju takar naa si tey noonu laa bëgg xale yi sumi seen dal ñu naaw Baara Mbay fii toog kontaan nañ ci yéen waaw kay Pegaay mi ngi préparé nag day yéeg foofa toj après nag ci kanam di ngeen am confrontation Bijou Ngoné ak maman Vulgaire waaye tey loolu dina mel ni talaatay ndeer sama rakk ji ba am ngay lagat am nga gali pël sa dañuy araw Bijou Ngoné nga confronté tey man de ñimew ma Bijou de waaw kay kontaan nañu bu baax ci kanam fii dina toj Aïcha ñu ngi gërëm suñu sponsor yi nga xamante ne jigéen ñoo jàpp ci bis bi ku ci mel ni EMS Imo Aïcha bo madame Ba borom Mbour ñu ngi kontaan ci bu baax maa ngi gërëm sama sponsor Khadija Mohamed Chéri Eumeu Sène borom Braka Imo ñu ngi gërëm bu baax visible yi ngeen di gis fii yëpp visible la merci beaucoup waa visible waa skin biologie dañuy maye ay gamme ci kanam bu concert bi gënee tàmbali dañuy joxe ay cadeau ndax skin biologie ñëpp xam nañ produit yi muy jaay boo demee ci pharmacie boo dem fekk fa produit skin biologie donc ñoom seen produit xam nañ ko miin nañ ko boisson ora nee naa la boisson bi nga xamante ne amul suukar du joxe jabet tubaarikàlla macha allah jarta xoggaliku Ismaïla Mbaye wallaay dàq naa la jarta xoggaliku Ismaïla bilaay jaru ko jarta xoggaliku boo doon añ sama yoon newut dàq naa la de loolu moom kenn mënu ci dara balaa nit ñi di ñëw fii di fees man dàq naa la loolu moom bu téyee micro bi joxuma ko bu ko téyewul joxuma ko yéen pour ngeen ñëwaat fii foog ngeen wuti new ngeen saraxe ko yéen pour ngeen duggaat fii
neew ngeen di sarax ndax maman dàq na leen ba pare te bi ma xëyee nag laa leen génnee sarax ana waa 2STV ñoo ngi noonu tubaarkàlla émission bi nee naa leen concert bi direct lay jàll ak 2STV télé bi nga xam ni tubaarkàlla mooy meilleur télé bi nga xam ni moo njëkk a ñëw moo gën a neex en direct ak 2STV tey ci concert bi nee naa leen taxaw leen ku am sa bët nga xoole waaye ku am sa nopp nga déglu chaque jour samedi ak dimanche nii lay demee waaw kay kontaan nañ ci yéen dégg nañ leen bu baax waaw Ismaïla Mbaye ñëwal ni ana Modou Mbaye daf naa liggéey bi métti na liggéey bii liggéey boo xëy ni une heure de temps yu ne ñu la dàq nan la une heure de temps yu ne ñu la dàq nan la liggéey bi métti na liggéey boo xëy ni moo tax añi booy añi ñu ne la dàq nan la booy sangu ñu ne la dàq nan la booy dem duus ñu ne la dàq nan la foo leen ñu ne la dàq nan la liggéey bi métti na waaye ay ta dama di foire bari bokkul leen ma sama ndox talaguma deseeru sax talaguma deseeru foire bari bokkul dama ni dugg si leen téeméer yomb na yàlla tey li nar a xew fii bul leen ko nettalee ma xam ne da ngeen a wayet dugg si leen téeméer yomb na yàlla ba bare li gën a garaaw tey ci foire bi mooy 2STV la ñu déplacé tey en direct indi ko ci foire bi ndax nag am na ñoo xam ni nit yi ci seen biir kër yi toog ak extérieur bi ak ñoo xam ni comprendre nu affaire TikTok te tabarkàlla ñooñu dañ leen a war a wan lan moo xew ci foire bi démb nag maanaam bébé Eva am na lu mu la wax du dëgg damaa duggoon ci biir stand yi di wane seeni produit waaye léeg-léeg nga dugg ci stand boo xam ne nit ka dafay baax lool bëgg lu ñu bëgg may ñu potu cuuraay mu ne dañoo wayaanunu barke borom Tuubaa wayaanunu yéen seede yéen a fekke di may leen ma yéen a fekke nan waxante dëgg wayaanunu bu nu defee publicité léeg-léeg am ku kontaan lool téléphone am di xar ñëpp di ko woo naan ka jaay ma jaay mu kontaan may la potu cuuraay ma yët ko seef mu xër ma ci loolu aay na di nga nan waxante dëgg loolu aayul kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax boole koog di leen gërëm di leen ñaanal yàlla li ma gëm ba gëm ko mooy ku ci bokk ren déwén bëgg nga cee bokk te bul fàtte ni màggal gaa ngi ñëw décembre baa ngi ñëw laalaate suur ak ñu dem loolu la yàlla dogal man sax doon naa jéem a defanteeg moom waaye bi ma demee ba xam ne fi mu toll nii bali ma yor yëpp mën na koo encaissé tabaarkàlla ba pare boole ko samp ndëndam ci laa jéem a rek maslaak moom rek ndax loolu la yàlla dogal yaa fi ne nag bi nga màggee baax rek da ngaa fexe ba kën yaa fi ne te lii nga fi def ci diggu xolu Ndakaaru tabaarkàlla macha allah def ko yëngal Ndakaaru jël jot Sàngamaar lépp daawul biig ci guddi ci rond-point bii laa dajeeg moom. da ngeen ko wéet dama ni lépp daawul démb ci guddi fii laa dajeeg moom. te mi ngi ci mbooloo mi te nee woon na ma tey dina ñëw. da nga def bëgg ma leen lëg daawur a ngi lëg daawur a ngi di làqatu lëg daawur a ngi moo la ko waxoon fii laa dajeeg moom ci roppay mu ne ma dinaa ñëw mi ngi nii taxaw nag ba pare muuru laaw la cat nee na ma maman Vulgaire li mu def ci digg Ndakaaru bi ngay ñëw Ndakaaru tubaarkàlla macha allah laaw la cat orange bi lu indi waaye tey taxawal nga dara ba fu waay gëstoo ni ana maman Vulgaire da ngaa tardé borom wéeri ñuul yooyu daa tardé maman dàq ko. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.